délégation honorable député Ahmadou Lo yegsi na fi léegi honorable jërëjëf ci teewaay bi ni ñu ko waxee woon ay jamono rek ci monsieur le maire dañ koy waxewaat ci yow c'est la première fois ci histoire màggalu Dagga ab député teew fii nag ci sunu tànt bii te loolu xeebuñu ko lu rëy la si ñun yaakaaroon nañ ne dinañ màggal ba xëy na yàlla na yeex jóge fi te duñu gis ab député teew ci sunu baas bii lii wane na ne considéré nga waa Dagga jërëjëf honorable merci beaucoup ñuy wax ne ànd na ak ku ñuy wax sëñ Gora Samb bu doy sangu moo fi teewal coordonnateur Pastef bu Dalangaabu ànd na itam ak Xaban Fall coordonnateur Pastef bu Daaru Naim ànd na itam ak sëñ Fallou Samb bu Mbàkke Abdoulahad Aydara Mbàkke ànd na itam ak sunu frère Abibou Sow Dalangaabu ak sëñ Moustapha Dieng sëriñ Abdoulaye Amar ànd na itam ak sunu frère Youssouba ak sunu mag Ibrahima Thiaré ak soxna Ndey Bousso Sow ak soxna Anta Ñang fekk si fii ñi nga xam ne nii ñooy sëñ Ablaye Cissé sëriñ Moustapha Gueye sëñ Baara ñi nga xam ne ni ñoom ñoo leen nekkal fii ci Dagga jërë ngeen jëf ci teewaay bi ñu ngi xamal ne it waa GPS ñoom it teew nañ fi ci bëccëg ñu xamal ni honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké moo fi waroon a teew waaye ay ngant la am moo tax mu yebal honorable Ahmadou Lo honorable jërëjëf ci teewaay bi kon ñu jéggalu rek te jox ko kàddu gi mu yëkkati ci ay kàddu yu gàtt rek suñu noppee wéyal waxtaan wi sëriñ bi ñoo ngi jéggalu ndax waxante wuñu woon loolu ñoo ngi tuub bu baax di jéggalu kon honorable ñu jox la kàddu gi rek ci ay quelques mots rek. alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ Ibrahima Mbacké ñu ngi leen di nuyu yaa kilifa yi ngeen toogal te di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi ñu yëkkati dafa baaxoo ni ndigal moom comme niñ koy waxee rek jëfe la sant su ëppee du baax su yeesee tamit kazalika loolu moo waral ñu yëkkati kàddu yi waaye du lu ñu sàkku sax di sant bu baax ci yàlla mi nga xam ne dimbali nañu ba ñu fekkee ci bis bi ñu ciy taataan aw yiw di ñaan itam yàlla nangul ñu tànki ñëw bi ak dellu bi ak mbooleem ñi fi teew di sant bu baax nag ñi nga xam ne ñoo ñu fi invité ñu amoon yéene ñu ñëw fi pour sàkku si fi ñaan sëriñ bi ñu di leen tàllal loxo yi ngir ngeen ñaanal réew mi di Sénégal ñu bokk ko te nga xam ne yéen ñu féete ci katum ndeyjoor gi saa su nekk ngeen di taxawu réew mi ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgut ci ay ñaan yooyu lañ leen di gën a fàttaliwaat donte ne xam nañ ne fàttewoo leen ko ñu di leen ko gën a biralaal rek di leen gën a tàllal loxo yi ngeen ñaanal réew mi borom bi gën fee dolli jàmm ak sutura ñuy sàkku itam ngeen ñaanal ñu suñu kilifa ci politique ci président Ousmane Sonko yéen ji nga xam ne am na ko ci réew mi di Sénégal yàlla may ko kàttan ba ni mu ko bëggee mu amee ko nu kawe njottam te yéen ñëpp ngeen fekke ko di am mbégte bu baax teew gi nga xam ne teew nañ ko ci bis bi nga xam ne dañ ciy sant jëmm ji sell jooju Serigne Saliou Mbacké nga xam ne ñun ñi nga xam ne génération bii ñu nekk moom lañ am sens masoon koo toogal wala ñu fekkee kenn ci njabootu ci Ahmadou Bamba kon bu ngeen koy sant mën nañ ne jeunesse bépp ngeen koy santale ndax ñun moom lañ fekkeel jamono ndax moo doon wax jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom sëñ bi defoon ca mag ñi moo tax boo xoolee ni ndaw ñuy doxee fi mu ne nii dangay gis ne loxob sëñ bi ba léegi génnu ci seen doxalin ci seen waxin ñuy sant bu baax nag ci bis bi nga xam ne jegeel ngeen ko sëriñ bi ñuy ñaan lépp loo xam ne def nañ ko ci aw yiw seen borom jot lañu ci te itam borom bi taas ñu ci barkeem
yàlla yokk leer ak yërmande ci tawam bi nga xam ne jóge na fii bërki démb muy Serigne Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu ñuy ñaan yàlla lépp loo xam ne def nañ ko ci lu baax yàlla tasaare ko seen kaw di ñaan dëkk bi yàlla gën see def tawfeex doolu fi xéewal ba yéene ji nga xam am ngeen ko ci dëkk bi ci borom def ci lu kawe seen jot ñu ngi jéggalu kàddu yi dañ ko waajul woon day lu ñu bett kon daal ñu ngi gën a tàllal loxo sëriñ bi ngeen gën a defal ñaan bu baax a baax rawatina jëmm ji di Ousmane Sonko asalaamaaleykum wa rahmatullah di jéggalu bu baax nag monsieur le maire bi ñu waroon a njëkkee ci kàddu yi comme mooy borom dëkk bi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di sant bu baax jërë ngeen jëf. jërëjëf honorable macha allah sant nañ bu baax ci teewaay bi sant itam ci kàddu yi jërëjëf ñu ngi apprécier itam say intervention ci assemblée wax dëgg yàlla fàttewoo monde rural bi nga xam ne moo nekk ci département de Mbacké jërëjëf honorable ñuy wax ne itam soxna Ndeye Bousso Saaw jóge ba Thiawén di Pastef Thiawén la bokk moom ak soxna Anta ñoom it ñu ngi ci délégation bi kon ñu ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi ñuy jox kàddu gi nag